suite. Il faut se rappeler, sinon savoir, que l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala ne se limite pas à ce mois. Ce mois a été une période de préparation du musulman afin qu'il soit un vrai adorateur d'Allah subhanahu wa ta'ala, digne de son nom. L'objectif du jeûne de ce mois n'est rien d'autre que la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est d'ailleurs le cas dans toutes les autres adorations. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Coran: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Oh vous les croyants, le jeûne vous a été prescrit à l'instar de ceux qui vous ont précédé afin que vous craigniez votre Seigneur. C'est la raison pour laquelle nous devons de faire le bilan de ce mois afin de savoir si nous avons atteint cet objectif ou pas. Cependant, celui-ci est à viser pour toute la vie, car le but de la création reste l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dit dans le Coran, dans la sourate Az-Zariyat, verset 56: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Il dit aussi dans la sourate Al-Hijr, verset 99: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Et adore ton Seigneur jusqu'à ce que te vienne la mort. Il est important de savoir que le monde musulman est caractérisé aujourd'hui malheureusement par la division et la différence de point de vue concernant la religion agréée d'Allah subhanahu wa ta'ala qui est l'islam. Cette différence peut être même notée au niveau du dogme islamique, c'est-à-dire le tawhid, ce qui ne devrait pas être ou ce qui ne devrait pas être. Le monde musulman compte de nos jours une multitude de groupes, chacun appelant à lui-même au lieu d'appeler à Allah et à son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La faiblesse a trouvé refuge au sein des musulmans à cause de cette division. Pourtant, à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, les compagnons étaient soudés derrière la mise en application des ordres du prophète sans divergence, ce qui leur donnait la force qu'ils avaient face aux islamophobes. Allah nous a ordonné d'être une communauté soudée et solidaire les uns envers les autres. Il dit dans son livre béni, dans la sourate Ali Imran, verset 103: Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Et accrochez-vous tous à la corde d'Allah subhanahu wa ta'ala et ne vous divisez pas. Dans ce verset, la corde signifie le Coran et la Sunna. D'après ce verset, le constat qui se fait est que la réalité que nous vivons est aux antipodes de l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dès lors, chercher les causes d'un tel phénomène demeure impératif si nous tenons réellement à cette unité. Les causes de cette division trouvent leur source dans le délaissement des enseignements du Coran et de la Sunna. Afin de remédier à ce problème, l'unique solution constitue le retour aux enseignements du livre d'Allah et de la Sunna de son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qui sont les sources de cette noble religion. Chers fidèles, nous n'allons pas terminer ce présent sermon sans rappeler aux musulmans et musulmanes l'ultime devoir du serviteur envers Allah le Très-Haut. Ce devoir n'est rien d'autre que de l'adorer sans rien lui associer. Elle demeure la plus grande adoration et son contraire constitue le plus grand péché et la plus grande injustice, c'est-à-dire l'idolâtrie. Nous devons de revivifier notre croyance dans la mesure où nos actions sont acceptées sur la base de cette bonne croyance. Nous devons éviter tout acte et toute parole susceptible d'affecter cette croyance, de l'annuler ou bien de la salir. Malheureusement, on constate aujourd'hui que la plupart d'entre nous n'ont pas évalué Allah subhanahu wa ta'ala à sa juste valeur et ne s'acquittent plus du droit d'Allah subhanahu wa ta'ala. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله جل وعلا؟ فقلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، رواه البخاري ومسلم. D'après معاذ بن جبل قال لجري كي دي: j'étais un jour derrière le prophète sallallahu alayhi wa sallam sur sa monture et il m'a dit: Ô Mouaz,
Connais-tu le droit d'Allah subhanahu wa ta'ala envers ses serviteurs et le droit de ces derniers envers lui? J'ai répondu alors, Allah et son prophète savent mieux. Il dit, le droit d'Allah subhanahu wa ta'ala envers ses serviteurs est que ces derniers l'adorent sans rien lui associer. En guise de conclusion de ce sermon, nous apprenons tout en chacun à la paix et à l'entraide et par-dessus tout la paix dans la quête du pouvoir, dans la quête de pouvoir. Il est d'une importance cardinale, c'est-à-dire capitale, c'est-à-dire c'est important de savoir que le pouvoir se trouve entre les mains d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il le donne à qui il veut et le prend de qui il veut. Lui-même dit dans le Coran, قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Lui-même il dit qu'il donne le pouvoir à qui il veut. تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ. Et il prend ce pouvoir-là de qui il veut. Ceci doit nous amener à prôner la grandeur d'âme, se traduisant par le respect mutuel dans la quête du pouvoir, voire dans tant d'autres domaines. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahi alhamd, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ñi ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala, diko dimbaliko, diko jéggalu suñuy bakkar, diko ñaan mu musaluñu suñu mbon boni bakkan ak suñu ñawte fi jëf. Ñi ngi sédane de képp ko xamanteni si borom bi subhanahu wa ta'ala ci yërmandem ak mbaxam ak bëgg julit ñi mujjé ci kërëm gogu muy aljanna, jubal képp ko xamanteni borom sa ci loolu la jubalé, keneen mënu la dëngal ak lu mu bëgg dëngal la. Waaye tam ñi ngi sédane de képp koo xamanteni si borom bi subhanahu wa ta'ala seetaan na la ci manduteem, nga topp sa bànneexu bakkan ba daal di jàdd yoon wi de, amul keneen koo xamanteni si mën naa taxaw daf lay jubal ak lu mu xeer ci bëgg laa jubal. Waaye itam ñu ngi seere ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi subhanahu wa ta'ala, jaamu goo xamanteni si dana jëriñ jaam ñi ci àdduna, waaye itam dana leen jëriñ ci alaxira. Waaye itam ñu ngi seere ne de Muhammad de jaamam la te ndawam la, moom la yàlla wóolu ba jox ko lettre wala message bu mujj ci message yi nga xamante ni si c'est destiné à toute l'humanité. Nit ñëpp ci ñoom la jëm, amul xaaj ak seen, amul ku ñuul wala ku xees wala ku ndaw wala ku mag, waaye ngir ñëpp la kaffatan linnaas. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, maa ngi leen di dénk sama bopp ragal borom bi subhanahu wa ta'ala. Ñu xam ne ragal yàlla de comme niñ ko daan waxee mooy caabe ji ubbi bunti mbaax yi, mooy caabe ji nga xamante ni si mooy ubbi bunti texe yi fii ci àdduna ak fii ci alaxira. Ñun ñi nga xamante ni si de ñun ñoo topp ci ginnaaw yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallama, ñu woote woo diine islam de loolu mooy sunu pas-pas, mooy dañoo gëm ne ragal borom bi subhanahu wa ta'ala mooy baaxal suñuy mbir àdduna, waaye tam mooy baaxal suñuy mbir fële ci alaxira. Moo tax moom borom bi subhanahu, waaye tam maa ngi leen di encouragé ci itam topp moom borom bi, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem ni mu ñu ko digalee jalla waala ci waxam ji mu ne yéen ñi nga xamante ni si da ngeen a gëm de ragal leen seen borom dëgg-dëgg ragal, te bu leen dee mukk lu di la ngeen nekk ñu jébalul yàlla subhanahu wa ta'ala, maanaam ngeen nekk ay jullit. Kon borom bi subhanahu wa ta'ala li mu ñu digal mooy bu ñu dee mukk lu dul ne dañoo dee ci jébalul ko. Jébalul ko mooy lan? Womatul ko, topp ko ci ay ndigalam, ci jëf ko ak bàyyi ay tereem. Kon moom jalla waala dañu ngi koy sant ci xéwalam yi nga xamante ne si mu ngi koy du denc di ko sotti ci kaw ci sunu kaw. Moom mi ngi wax dee wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen doon wàññi xéwalu borom bi subhanahu wa ta'ala du ngeen ko mën a takk. Kon loolu day wane ak yërmande goo xamante ne si amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, jóge ci borom bi subhanahu wa ta'ala jëm ci ñun jaam ñi. Kon mbokk nañu daw jëm ci yërmane googu comme ni nga waxee sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard, njëkkante leen ci seen ndéggalu borom ak àjjana goo xamante ni si moo gën a yaatu asamaan yeeg suuf yi. Kon ñu ngi koy sant ci xewalam yooyu yu feeñ yi ak yu nëbbu yi, te bokk na ci xewal yooyu de may gim ñu may
ñu féké wéru koor and ak xamné amna ñuko bëggona féké wayé lil asaf al shadid wala bok borom subhanahu wa ta'ala ci qadram ci dogalam ñoñu féké wuñ ko amna itam ñuko féké wayé taluñu ko mënuñu ko wor ñun nak alhamdullilah rabbil alamin borom bi subhanahu wa ta'ala ci baxam ak yermandem mu may ñu féké wéru koor bu mag bobu mu wéru ñeegal ak yermande ñu dal di koy wor tal ko féké ko waye tam alhamdullilah rabbil alamin maratan ukhra benen yon mu dal ñuy may ñu fekke bis bu mag mi moy bis bo xamanteni si jaamu yalla subhanahu wa ta'ala waye tam bisu fet la bisu mbekte la ñel julit ñi ñom ñep kon ñu ngi koy sante mom borom bi subhanahu wa ta'ala ci lolu allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar wallahi alhamd ginaaw lolu mbokk yi yu goor yi ak yu jigen ñi ñu xamni wéru koor wowu dé dafa nékkon wéru wo xamanteni si dafa ñëwoon ngir formé julit bi ngir préparer julit bi ngir def ko julit bo xamanteni si dafa yayo tour bobu ñuko jox muy tour julit manam ku jébalul borom bi subhanahu wa ta'ala ci naka lay yayo tour wowu dé moy taxawé ay ndigéli borom bi subhanahu wa ta'ala ci def ko ak bayyi ay téréem nango womatul borom subhanahu wa ta'ala bobu ngir am lan fay bu mujj gi jazaa'ul awfa muy aljana ju mag joju ak ngërmé dé borom bi subhanahu wa ta'ala wayé ñu xamné ne jaamu yalla de bari won na lol ci wéru koor gi alhamdullilah rabbil alamin nit ñi daali farlu won lol bu baaxa baaxa baax ci taxawé as-salawatul khams moy julli juroom ci jakkay yi waye tam ci wor becc ak yoyu ci maytu def ay bakkar ci jël seen alal diko joxe ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala waye tam ci taxawal ay guddem diko nafila bal sax ci guddu yu mujjii moy fukki guddu yu mujjii ñu daali taxaw yaq seeni nelaw taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa ta'ala ngir mom dongu fasiyene ko jaamu kon wer la wo xamanteni si bari won na jaamu yalla lol waye ñu xamne jaamu yalla de yamul ci wer wow yamul ci wer wow waye bepp wer rek bu bo xamanteni si borom bi subhanahu wa ta'ala and nako ginnaw weru koor dañu xamne wer la wo xam nañ ci wara jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala niñ doon jaamu yalla ci weru koor bal sax suñ ko mëne gëna yok bi dal di koy yok ñu xamne jeexantal bi nga xamanteni si mom lañ doon wut ci wéru koor gi moy lan ragal borom bi subhanahu wa ta'ala bal sax mom moy jeexantal bi nga xamanteni si mom moy nek ci bop wala geenu bepp jaamu yalla subhanahu wa ta'ala mo xam julli la mo xam genné azaka la mo xam wor la mo xam aji makka la li nek ci mujeental gëna moy ragal borom bi subhanahu wa ta'ala mota borom bi subhanahu wa ta'ala yox nan ci wéru koor gogou ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun mune yeen ñi nga xamanteni ci yeena gem borom bi subhanahu wa ta'ala gem yeenentam ba sallallahu alayhi wa sallam faratal nañ ci seen kaw koor ni ñu ko faratalé won ci ñi leen jitu won ngir lan ngeen am ragal borom bi subhanahu wa ta'ala kon loolu mom moy objectifu wor wéru koor loolu waral ci ñun ñu taxaw xolaat chambara suñu bop xol est-ce que lolou nga xamanteni ci moy jeexantal wéru koor bobu abna ci ñun defna asar ci ñun defna ay trace ci ñun est-ce que ragal yalla bobu nga xamanteni ci mom lañ doon viser ci ñal ben wéru koor gi est-ce que atteindre nañ ko objectif bu mag bobu kon kenn ku ne ci ñun de warna taxaw xolaat lajaat bopam est-ce que man kat objectif bobu la ci tollu su ko defé bu démé ba am réponse ci question am dina xam fa lay tek tankam bu fekkentene dafa wara yok ay jaamu yalla mu yok ko bu def ko wara maintenir bal sax ki don jaamu yalla bu ba def wara yok ki don jaamu tuti itam dafa wara yok kon ñepp wara yok ala kulli hal kon jaamu yalla niñ ko waxe ragal yalla bobu nonu mom may jeexantalu bepp jaamu yalla waye jaamu yalla momu de mo li tax borom bi subhanahu wa ta'ala bindu ñu andi ñu ci kaw suuf motax mom jalla ala mi wax ci suratul zariyat verset 56 mu ne wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne ludul ngeen ñu jaamuma kon objectif principal bi objectif central moy jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala yeneen objectif yi dañuy tourner autour de ce grand objectif là yeneen yi dañuy jokk ci mom c'est tel un cercle nga xamanteni ci da fay am ay rayon yu bari objectif yi non lañu mel nga xam da fay am centre rayon yépp di ci jokk kon lolu mom moy objectif principal bi tax borom bi subhanahu wa ta'ala indi ñu ci kaw suuf kon suñu ko matalé def nañ suñu waru gat suñu ko matul kat toñ nañ suñu bop mi ngi waxat ci suratul hijr aya 99 mune yow muy wax ak yenenti yalla bi sallallahu alayhi wasallam deug la khitab la bu jëm ci yenenti yalla sallallahu alayhi wasallam directement waye bu jëm la ci ñun ñep indirectement motax mune wa'bud rabbaka hatta
ta'atika al-yaqin jamul sa borom baba dedi la dikkal manam jamul len sen borom yow muhammad ak julit ñep jamul len ma man yalla jamul len yalla subhanahu wa ta'ala baba dedi len yeneen dikkal wala tamutunna illa wa antum muslimun kon bu len demuk lu len nek ñu jebalul borom bi subhanahu wa ta'ala kon dina am solo lol ñu xamne bokku na ci li nga xamanteni si mom lañuy metul lu tay moy takaliko gi nga xamanteni si julit ñi takaliko nañ ko def ko ay patch yu bare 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 def ko ay patch yu bare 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 bal sax wagniko dina jafé lol ci dekk bi nga nek mu nek ay patch bo demé ci benen dekk itam kazalik lolou nek lo xamanteni dañ koy metul lu bu baakha baakha baax takaliko gogu nek ci sunu walu diiné bal sax dem ba ci fon li nga xamne moy sunu fondement moy gëm borom bi subhanahu wa ta'ala mom dongu te duñ ko bokk jaamu ko te duñ ko bokkale kenn topu yenenbe bi sallallahu alayhi wasallam lolu sax julli ñi dem nañ ba wuté ci te muy wuté bi wo xamanteni si warul won mën nañu comprendre wuté gu aju ci walu ay ahkam walu fiqh nga xamne day basé wu ci compréhension borom xam xam yi kenn ku ne set la la ca doy nga top ko bokul ak li nga xamanteni si mom moy subasmaw islam nga xamne su wérul kat dara dotul wér su baxul lenen lu ca tégué kat da fay mab moy at tawhid wetal borom bi subhanahu wa ta'ala kon wuté go mëno na ñak la waye lil asafi sharid malheureusement wuté go am la kon tay ñi ngi gis né wut patch yi bari nañ lool loolu waral lan ci ñun waral ñu daldi faible waral ñu ñak katan kanamu ñi nga xamanteni si ño bëgg anéantir ño bëgg daanel islam ndax xam ngeen né kat dañ koy faral di wax li ñoo fait la force mbolo moy doole kon fu fekkante ne mbolo moy doole takaliko kat ñak doole kon lay jur te loolu mom mo dal julit ñi malheureusement te pourtant bu ñu xolé ci jamono yëneñu yalla bi sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi le melu ñu won nonu ci ginnaw yëneñtam ba sallallahu alayhi wa sallam lu ñu meloon moy dañoo defan benn bloc ci top ay ndigalam ak bayyi ay terem taw ñu def xajale sax ci ndax farata la wala sunna la li ñu xamone moy lan ndigal la bu jige ci yalla ko yëneñtam ba sallallahu alayhi wa sallam ñom loolu ñu xamone waye al yawma tay ñun dañuy ciambar ndax farata la wala sunna la ndax mubah la ndax makruh ndax ñu sok mustahab la wala yu démé nonu lolu amul won ci sen jamono lolu waral ci ñom ñu am katan ci jaamar lok ñi nga xamanteni ci ñom ñoy nonu islam yi bal sax bu ñu tass ak ñom ci walu xex ñu nek nombre bu inférieur ñoo ñu nek nombre bu supérieur borom bi subhanahu wa ta'ala may len ndam ndax lan dañu nek ben dañu soudé wu kon lolu ci lolu lañ wara delu ala kulli hal da lolou mom lañu sunu borom subhanahu wa ta'ala digal ci terem bu mag bobu muy alquranul karim muy wax de suratul al-imran verset 103 mune wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu japp len ci bumuk yalla gi subhanahu wa ta'ala yen ñep jami'an gis nga jamo la utiliser jami'an yen ñep def ben bloc wala tafarraqu ta bu len takliku mu da def tawkid mu ron nayam ci jami'an rek wa'tasimu bihablillahi jami'an japp len ci bumuk yalla gi yen ñep waye mu dal ci tek ben en phase mune wala tafarraqu te bulen takliko kon lolou da fay woné fédali gi nga xamanteni borom sallallahu alayhi wasallam ngui koy fédali bëgg gi bëgg ci ñun ñu nekk ben xéet wala takum minkum umma na nekk ci yeen ab xéet ben umma la wax umma wahida kon lolou momay ndigal bu jige ci borom bi subhanahu wa ta'ala waye da li ñuy gis tay dafa wuté ak lolou ñu gis na tay ndigal borom bi subhanahu wa ta'ala wala li nit ñi di def li xew tay dafa wuté ak ndigal lolou moy ne patch yi ñu waxon legi ne yalla dafa ne def len ben bloc waye nit ñi de dañoo wuté moy ndigal lolu daari def ay patch yu bari kenn ku ne di wuté jëmele ci mom te warona wuté jëmele ci kan ci yalla ak yaronte mbi sallallahu alayhi wa sallam su fekkone dañu won dañoo depp ñun ñep ci wuté ci yaronte yalla sallallahu alayhi wa sallam sa veut dire que ben destination lañuy am suñu amé ben destination kat amana dañu sak dañ wut ben yoon ndax ben yoon mom moy lan siratul mustaqim wa anna hadha sirati mustaqima nulak bunu sallallahu alayhi wa sallam yon wa ngi moy lan yon wujubi kon lolu moy ben yon bi du ay yon yo xamanteni ci dañ nan ño bok ben destination lolu meuna nek dans la vie présente mais bunu sallallahu alayhi wa sallam terelewul nonu dinem ci nim ko terele moy lan xal ben yon bu jup na jaar len ci kat bu ngeen beugé taxé kon lolu mom moy ndigal li waye malheureusement kat li ñuy gis dafa wuté ak ndigal lolu ngir nak safara jangoro bi amul benen safara bu gën wala amul benen safara sax nak bu raw delu ci jangale
القرآن السنة دلوا تي الله كبير أنت صلى الله عليه وسلم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله سوين أمي أي بروبليم أي ديفيرنس دينت أي ووت لأن كون دلوا تي الله أكو يرنت ما لولا نسلم برسالة الخبر تي القرآن كون سوليشن يوم أيضا دلوا تي الله أكو يرنت ما صلى الله عليه وسلم تخمن لولا نبوك لين ووت يوم أيضا خلات وخص خلات كنا خمنا نيني نيني ووت نيني بري أن نيني ووت لولا سن خلات يبري أك ووت تووت kon kenn ko ne su fekkanteni da nga bëgg andi sa xalaat ci diina ji yaakaar na ni kon diina ji bu nekk day mujjé nekk ay diina yu bari ndax kenn ko ne sa xalaat day mujjé nekk sa diine nga daal di koy top wala nga top xalaatu keneen ay mbolo daal di am waye ta lañ wara top ay waxam moy yalla ak yaronata sallallahu alayhi wasallam te seen wax ñom ñaar benn wax la ndax yalla subhanahu neena wama yanti qanil hawa in huwa illa wahyun yuha neena mom sallallahu alayhi wasallam re du waxe ci tay bakanam waye lepp lu mu wax rek luñu ko xibaar la luñu ko wahyu la li lol di wonane ci borom bi subhanahu wa ta'ala ben wax la bu joge ci boromam jaar ci yenen tamba sallallahu alayhi wasallam koku daal ñukoy jotali walillahi alhamd allahu akbar la ilaha illa allah akbar walillahi alhamd kon ci ay bi alhabl moy cordon alquran ak sunna lay teki alquran ak sunna lay teki kon nañ ci delu insha allah ta'ala waye nak gilu ñu goor ak ñu jigen ñi de duñu jexal mukk sunu khutba bi ludul ne dañu fatali nit ñi waref gi nga xamanteni si mo dox sun digënté ak mom borom bi subhanahu wa ta'ala moy jamm ko te bañ ko bokal ak dara ku na xamne ne mom borom subhanahu wa ta'ala ndigal lim jëk jox ci alquran moy ndigalul tawhid ya ayyuhan nas ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun moy yeen yi nga xamanteni yeen nit ñi fofu dafa jëndal ya ayyuhan nas yeen nit ñi ubudu rabbakum jamm leen sen borom allazi khalaqakum ndax ki nga ni mo leen bind ko ne wara jam borom bi subhanahu wa ta'ala ndax daf ñoo bind mom moñu mom wallazina min qablikum moji bind itam ñi leen jitu won la'allakum tattaqun ngi ngeen am lan ragal yalla mu dal di lim ay xewal yo xamanteni ci defal nako jam ñi ngir ñu xol xewal yoy kat xamne mom borom satara mom rek moko mëna def li ci melni lal suuf si mu nekk ab lal dal di fi indi asman su mu nekk ab mbar waye tam dal di wacce ci ko asman soosu ndox ngo xamanteni si bu dalé ci kaw suuf de ay gantax dana ci genn nit ñi dal ci lek neena fala taj'alu lillahi andada kon bok bu len wutal yalla ay ndend wa antum ta'lamun te fek xam ngeen ne borom bi subhanahu wa ta'ala mo len defal lol yeb te amul kenn ko xamanteni sa wutata ngum ko meuna def bir yoyu kon lolou moy ak wala waref bi def sunu digeunte ak mom borom bi subhanahu wa ta'ala mom moy jamu yalla bi gëna mag moy wetal borom bi subhanahu wa ta'ala waye safa nam de moy bakkar bi gëna mag bal sax ak weddi la moy bokal ak yalla subhanahu wa ta'ala nga xamni kep ku ci tabbi te dewale ko rek botul sa muju way moy lan moy safara yanu ci yalla musul ñi ngi jele ci muaz ibn jabal ben sahaba yalla ko yalla geureum mune dama nekkon ci ginnaw yaronte yalla sallallahu alayhi wasallam ci mbamam mu togguma manam mu supporter mu ñu koy wax ci français mu dal di may wax yow muaz ndax xam nga akku yalla warefu borom warefu jamni ci yalla wala akku yalla ci jamni ak akku jamni ci mom borom bi subhanahu wa ta'ala mu dal di yalla akku yaronte mba ñoo gëna xam kon gis ngeen sahabatul kiram radhiyallahu ta'ala alayhim sen yar fumu tollon bu yent yalla sa musan laaj dara luñ ci dan toll yalla akum yentam ba ñoo xam su fekkante ne won ñun non lañ mel kon diina ji duñu gis ño xamanteni si saasu ne ñu fenti fi lo xamanteni si bokku ci buñ leen laaje ay question ñu tontu lo xamanteni si du lolu jappé sen bop ay borom xam xam di reeral nit ñi guddi ak becc kon julit bi su xamul diineem su xamul liñ ko laaj tontu moy dal allah wa rasuluhu aalam wala bok al ulama lajal borom xam xam yi lajal borom feint membre satan wax ci alquran ne su ngeen laj ngeen laj borom xam xam yi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun laj len borom xam xam yi su fekenteene xamulen kon lolu li tam jangat la bo xam dañ koy jangat ci hadith bi mu nek ben parenthèse kon mune allah wa rasuluhu aalam yalla akub yenentam bade ñom ñoo gëna xam ya mom sallallahu alayhi wasallam xibar ko ne wa haqqullahi ala al-ibad akku yalla ci jamni de ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a mo ñu jamm ko te bañ ko bokale dara kon lool moy akku jamni ci borom subhanahu wa ta'ala ci hadith bi continue na dar ne ko nak akku jamni ci yalla moy suñ ko jamm mom donc dañ ko bokale dara de dina war lu mu dal len duggal al-janna yalla ci yalla bolé kon ñu xamé ko non waye nak itam biñu jéxal khutba bi ludul na dañu wax ci tombe bo xamanteni ci bokku na ci tombe yu ama am solo yi ci sunu wala dund fi ci aduna
moy lu ci melne wut pouvoir wut la nguur ñu xamne nit ñi gis nañ leen kat ñi daw di wuti nguur and ak li ci nek yeb ci ay responsabilité waye ñu xamne de ne amna solo lol ñu xamne nguur momu de mi ngi nek ci loxol borom bi subhanahu wa ta'ala manam mom borom bi moko jox kuko neex waye tam mom moko jele ci kuko neex leena nga gis kuñu fal nga ne ah man de fogeewumako won ndax mbir mi basé wul fofu waye mom borom bi moy jël nguur comme ñu waxe tu'til mulka man tasha ya jox nguur kan kuko neex watan zirul mulka man tasha ya jël nguur ci kuko neex kon kep ko xamanteni ci gem nga li xam ko defé na ni bu nit ñi di daw di wuti nguur yenn daw yi yow ko di nga xamne su fekkentene ya ko wara doon inshallah ta'ala borom subhanahu ta'ala dil lako def andak def asbabi andak def asbabi kon nguur ci loxol borom bi subhanahu wa ta'ala la nek kon koy wut nguur de nang ko wut ci loxol borom bi subhanahu wa ta'ala mo koy jox kuko neex mo koy jël ci kuko neex lolou waral ci ñun buñu nekké nit ñu bari di sakku ben poste mu waral ci ñun ñu nek ñoo xamne ay borom jikko yu mag lañu ay borom mi jikko yu mag lañu ci wut gog ñukoy wut jikko yoyu moy yan am respect am warmal warma suñu digënté kenn ku ñu respecté sa morom ci wut gog muy wut limi wut kon mbir mi nonu la wara démé waye waro wax sa morom lu ñaaw wala waro ko jema déstabiliser wala waro ko jema effacer ngir am li nga bëgg bal dimbalé ko sax soko dimbalé su ngeen dimbalanté inshallah ta'ala ken ku yek itam dina dimbalé ñeneen ñi ndax dimbalé won nañ ko hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan ndax fay lu bax du xana nekul lu bax ahan kay fay lu bax la kon lolu mom mo war suñu digënté wala ci digënté ñi nga xamanteni ci ñom ñoy sakku nguur wala ñoy sakku benen poste bu mëna doon wala ñoo nekk ci ay élection yu démé yu ni mel kon warma bobu mo wara nek suñu digënté wala ci digënté ga ñoo nga xamne ñom ñoy wut lolu su ko défé xiro ak ngaayo du am té borom bi subhanahu wa ta'ala dina dogal ci seen digënté li gën ci ñom tan ki gën ci ñom daal di koy tek ci seen kaw mu daal di leen jité inshallah ta'ala biri daal di jëm kanam الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا متقبلا وتوبة صادقا قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم اجعلنا أمة واحدة اللهم اجعلنا أمة واحدة كما كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خلف النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا أمة واحدة اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين